war xamoo Seydina Omar ibnu Xattaab moo am soxla ci yonent bi ñëw di ko seet si muy waxtu njolloor maa ngi jéggalu de Cheikh waa kañ Touré maa ngi jéggalu mbaa demoo da ngay dem ñàgg yaa waroon a waxtaan Touré Manding Mori maa ngi jéggalu bu baax Touré jërëjëf jërëjëf encore que si waaw kañ Touré jërëjëf moo tax nga baax Touré ki mu wax nii xam naa ko bu baax tabarkal dégg ngeen bi Seydina Omar ñëwee kër yonent bi bëgg a dugg nuyoo ñu ne ko bismillah mu dugg rek gis jigéen ñi à la légère ñii nga sol lu leen neex ñii nga ba def boppi neen ñii ngi kii mu delloowaat buntu kër gi bu jekk génn ci biti yonent bi yëg ko ne wool leen ma Omar ibnu Xattaab li may wax ci fit ñu woo ko mu ne leen yonent bi mënumaa ñëw ku yonent bi woo ñu ne ko lu tax mu yonent bi ne ko lu tax mënoo ñëw mu ne ko waxal sa waa kër yi ñu defaru nii ma leen fekkee yiwul dara yiwu ci wax leen ñu defaru rek yàlla ne Jibril kaay demal ci la aaya bii may tudd wàcc yaa ayyuhan nabi qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabibihinna yàlla ne yonent bi yaa ayyuhan nabi ey yow ki nga xam ne maa la yónni te déey la qul neel li azwaajika ñeel sa soxna yi kon daaw ñu muuru kon ci soxnaam yi la tàmbale abigéey gisuma la woon kon ci soxnaam yi la tàmbale bay ci sa wewu tànk ñu foog ne fa la yem mu ne ko wa banaatika ak sa doom yu jigéen ñi ñu foog ne fa la yem mu ne wa nisaa'il mu'miniina ak jigéen ñi jullit ñépp may laaj ci ngeen bokk wala bokk leen ci cheikh bi foo jëm waaw maa ngi jéggalu de maam as bu ci amee kàddu te moo si naalin waaw nee na sëy naa li jërëjëf nee na jigéen ñi léegi seen borom kër yi ñoo ami borom kër lijjanti leen loolu ñoom it ñu lijjanti li ci des waaw kañ boobu kàddu bu dox la wax na dëgg waaw wax na dëgg mu ne ko waxal sa soxna yi nañuy muuru yàllaay wax de mu ne ko wa banaatika ak sa doom yu jigéen ñi kon daawuñu muuru mu ne ko waaye wa nisaa'il mu'miniina ak mboolem jullit yi nga xam ne yu jigéen lañ te gëm la te gëm ma man yàlla wax leen nañuy muuru yónnant bi biral laaye ji xam nga lu mu wax keroog maa ngi sant waa Lansaar waa Madina ñoo baax mu ne keroog bi mu aaya muuraay wàccee dañ doon dagg seen lafi sër yi di ko teg ci seen kaw bopp yi ndax jëfe ndigal mu ne dañ doon dagg seen lafi sër yi di ko teg ci seen kaw bopp yi ndax jëfe ndigal kon jërë ngeen jëf te ma di leen ñaan bu leen kenn découragé léegi bi may ñëw maa ngi koy wax ci oto bi dama romb ravin te dama fa daan romb ndax yoon la dew ma fa baale de dama romb ma ne xale yi billaay ku yebu ñaanal daayira yi ak gàmmo yeeg conférence yi ma ne leen pommi wàññeeku na de ravin bii ni mu daan buujee buuj tey nga romb ak oto mën ngaa circuler foofu la oustaz Masili kan waxoon benn am nga gàmm gu ma ne ko daan naa ca dem waaye gij naa mu ne ma kooku de xam naa lim lay jéem a toppandoor a tax gàmmu ga de bu fa oto fiile woon du rey kenn mu ne waaw mu ne bu oto xuusoon ci seen biir kenn du moytu te du fiir kenn nga ko loolu de kon yaraax na ba mu ëpp kon maa ngi leen di ñaan di leen sant ku ci